asalaamaaleykum cher internet bu info réew bi mbégte lay doon saa ne di jànnaarloo ak yéen daw leen gaaw ngeen aimé ci sunu page abonné like bu ko defee vidéo yi di gën di ñëw waaye di gën di leer fii ci biir info réew mi waaw tey nag bu ñu sukkandikoo ci sunu naataango sans limite ñu amal benn xibaar boo xam ni neexul gaay waaye neexul ñi nga xam ne ñoo koy seetaan muy fële ca Sen TV télé bu mag ba ki nga xam ne moo di Cheikh Sarr nag kenn dootu ko présenté ci milieu bi ndax nee naa la kooku mooy góoru Alima Ndione def lu ne biir Sen TV borom émission bu mag bi moom mi nga xam ne moo di Cheikh Sarr góoru Alima Ndione nag tey dañ ñoo wax ni que bu ñu sukkandikoo ci son limite que ne Cheikh Sarr instant bi dafa démissionné foofu ci Sen TV maanaam dafa dindi la nga xam ne moo di ay ndombal tànkam jëmale ko ci média boobu nga xam ne mooy Sen TV waaw tey ku ci am bëgg lu la leer bëgg mu fiable bëgg mu leer ci sa biir nopp dama lay wax tout le temps que ni coachewul fi nga xam ne moo di info réew bi aimé like vidéo yi di gën di ñëw ñu toppaleen affaire ba mu mat sëkk ndax nee naa la ñun ak yéen c'est l'infini te yéen la ñuy topp